jërë ngeen jëf mbokk yi lii ab conversation la bu dox ci diggante Jaara ak Fàllu. Jaara moom ngeen di gis noonu, Fàllu moo nekk nii. waxtaan bi nag ci biir baar bi la xewee, kon ñu commencé. Cosa vuoi? Cosa vuoi? Cosa vuoi? Lan nga bëgg? Voglio un caffè. E tu? Voglio un caffè. E tu? Voglio un caffè. E tu? Café laa bëgg. Yow nag lan nga bëgg? Io non so cosa prendere. Io non so cosa prendere. Io non so cosa prendere. Man daal xawma sax lan laa war a jël. Perché non prendi un gelato? Perché non prendi un gelato? Perché non prendi un gelato? Lan moo tax mënoo jël gelato? Gelato li muy tekki mooy Rico. Buona idea. Prendo un gelato. Buona idea. Prendo un gelato. Buona idea. Prendo un gelato. Xalaat bu rafet. Damay jël gelato. Che gusto vuoi? Che gusto vuoi? Che gusto vuoi? Ban cafka nga bëgg? Voglio cioccolato e banana. Voglio cioccolato e banana. Voglio cioccolato e banana. Chocolat ak banana laa bëgg. Quanto zucchero vuoi nel caffè? Quanto zucchero vuoi nel caffè? Quanto zucchero vuoi nel caffè? Ñaata nga bëgg ci suukar ci lu jëm ci café gi? Senza zucchero. Grazie. Senza zucchero. Grazie. Bu amul suukar laa bëgg. Jërëjëf. Wala ci français. Sans sucre. Merci. Vuoi venire con noi al cinema stasera? Vuoi venire con noi al cinema stasera? Vuoi venire con noi al cinema stasera? Ndax bëgg nga ñëw ànd ak ñun ñu dem cinéma tey ci guddi? Mi piacerebbe tantissimo. Mi piacerebbe tantissimo. Loolu dey dina ma neex lool. A che ora andate e dove vi incontrate? A che ora andate e dove vi incontrate? A che ora andate e dove vi incontrate? Ban heure ngeen di dem ak fan lañuy daje? Ci incontriamo davanti al cinema alle 20. Ci incontriamo davanti al cinema alle 20. Ci incontriamo davanti al cinema alle 20. Mu ne ko dinañ daje ci kanamu cinéma bi bu 20 waxtu ci guddi jotee. Vogliamo andare a mangiare un pizza dopo il film. Vogliamo andare a mangiare un pizza dopo il film. Bëgg nañoo dem sax lekk benn pizza bu ñu paree ci seetaan film bi ba noppi. Buona idea. Dove vogliamo andare? Buona idea. Dove vogliamo andare? Buona idea. Dove vogliamo andare? Xalaat bu rafet. Fan lañ bëgg a dem? Conosco una buona pizzeria vicino al cinema. Conosco una buona pizzeria vicino al cinema. Conosco una buona pizzeria vicino al cinema. Xam naa pizzeria bu baax ci kanamu cinéma bi. Kon lii lañ leen andiloon tey mu nekk benn conversation bu gàtt bu doxoon ci diggante Jaara ak Fàllu.
ñuy am yaakaar ne dina leen amal njariñ. bu fekkee ne vidéo bi neex na la mën nga koo aimer te commentaire te nga partager ko mboolem koo xamante ne jàpp nga ne li ñuy def intéressé na ko. jërë ngeen jëf.